أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. lii mooy xaaju fukkeel bi ak ñaar jëm ci ñaaxewaat rekk ngir gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day jariñ jullit bi fii ci àdduna di ko jariñ ca àllaaxira géemu jëm, njariñ lu gën fopp lu ko laneen lu dul moom di jariñ ci ñaari kër yi, di ko jariñ tamit ci kër diggante bi muy barzaq. li ci ay tegtal lépp nag te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ko, saxaabatu rasul ridwanullahi alayhim wax ko, awliyaa yi ak saalixuun yi wax ko, mënee suta andi lépp. waaye ñoo ngi ñaax suñ bopp di leen dollee ñaax yéen tamit ñu gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, gën cee farlu bu baax, di ko bari lool, di ci roy suñ boroom ak malaayika yi alayhimu salaam, ndax mooy lenn li nga xam ne moom la yàlla sant mbindeef yi ba noppi jiitu leen ca te di ko defandoo ak ñoom. ndax moo wax ci alquraanul karim, inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliman. mu ne yàlla ak malaa'ika yi dañuy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. mu ne kon yéen mbooleem jullit yi, maa ngi leen di sant ngeen julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te sëlmal ci. kon ab sag munta gën a rëy ku toll ne sun borom subhanahu wa taala sant la mbir ba noppi di ko defandoo ak yow. ndax sun borom subhanahu wa taala sax ba mu digalee malaayika yi ñuy sujjootal aadama, digalu ko woon sax malaayika yépp, ndax am na malaayika yoo xam ne bokkuñu ci woon. malaayika yooya dong ñoo ko def, ñam ko digal. waaye lii mu sant jullit yi moom ci boppam da koy def, mu sant ko malaayika yépp tamit ñu di ko def. kon loolu ab sag bu rëy la ci nun. kon nanu gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lu nu man. sallallahu taala alayhi wa sallam nee na, ana xabibullahi taala walmusalli alayya xabibi, faman araada an yakuna xabiban lilxabibi falyukthir min alsalaati ala alxabibi. nee na man may soppeb suñ borom subhanahu wa taala, kiy julli ci man samab soppe la. kon ku bëgg a nekk soppeb suñ boroom na baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci soppeb suñ boroom subhanahu wa taala. ci leeral, moom dane mooy soppeb suñ boroom subhanahu wa taala. kiy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam soppeb yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon. mu ne kon ku bëgg a nekk
soppe bi yónnente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nay baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam kon nanu bëgg a nekk soppe yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bisub aljuma ibnu xajar nee na ci téere bi tudd ad-durrul mansuur jëlee na lenn ci gaayu baax yi ñu ne anna al ishtigaala biha yowma aljumuati wa leylataha awamu ajran min al ishtigaali bi tilawati alqur'ani ma ada surat alkahf li nass alxadithi ala qiraatiha leyla aljumuati wa yowmaha mu ne bisub ajjuma ak guddi ga di ci def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ëpp bi yool jàng ci alquraanul karim ba mu des suuratul kahf ngir njariñ yi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne moo nekk ci jàng suuratul kahf bisub ajjuma ak guddik ajjuma sallallahu taala alayhi wa sallam nee na inna lillahi malaa'ikatan xuliquu min annuuri laa yahbituuna illa leylata aljumuati wa yowma aljumuati bi aydihim aqlaamun min dahabin wa qaraatiisun min nuurin laa yaktubuuna illa salaata ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne sun borom am na malaayika yoo xam ne ci leer la leen bind malaayika yooyu nag duñu wàcc lu dul bisub ajjuma ak guddik ajjuma dañuy yor ca seeni loxo nee na këyit yoo xam ne ci leer lañ ko defare ak bigi or ñoom nag dara taxu leen a jóg lu dul bind salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi jaam ñi di def ci guddik ajjuma ak bëccëg bi moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne akthiru alayya min alsalaati yowma aljumuati wa leylata aljumuati fa man faala dalika kuntu lahu shahidan wa shafian yowma alqiyamati mu ne dee leen baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bisub ajjuma ak guddik ajjuma mu ne ku koy baril maa lay seede ëllëg yowma alqiyam te maa lay ram nee na moom sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya yowma aljumuati 100 marratin gufirat lahu xatiatu 80 sana ku julli ci man bisub ajjuma téeméeri yoon def na ko jéggal bàkkaari juróom-ñett fukki at nee na ba tey man salla salaata al asri min yowmi aljumuati fa qaala qabla an yaquuma min maqaamihi allahumma salli ala muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman 80 marra غفرت له ذنوب 80 عاما وكتب له عبادة 80 سنة ku julli takkusaan bisub ajjuma bala ngaa jóge ci jataayub julli gi nga wax allahumma salli ala muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman juróom-ñett fukki yoon def na la jéggal bàkkaari juróom-ñetti fukki at bindal la jaamu yàlla juróom-ñett fukki at kon bisub ajjuma di ci def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam dafa gën sax fopp ci nga di ko def ci yeneen bis yi kon luñ ko mën a def ci yeneen bis yi nañ ko gën a fonk ci bisub ajjuma segam timit dañ ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko def ci bésub ajjuma moo gën fopp di ca jàng alquran ba mu des suratul kahf xam ngeen jàng alquran ni mu amee solo alquran di waxe suñu borom subhanahu wa ta'ala lu ko ëpp solo amul moo gën ci wax yi bu fekkee nag salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci bésub ajjuma moo ëpp bu yool jàng alquran ci bésub ajjuma ba mu des suratul kahf kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu am doole la lu am solo la ba mën nañoo wax sax ne lu ko ëpp solo amul